ko fàtte loolu dëgg la pour ñu ñaalu bi na ko daan jël waa Kër Masar Njaay nee na yow la ñu doyloo ñii yow la ñu wóoloo fajo tey ma way la ci Seydina Muhammad ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad yëkkati sa loxo may xool ay waay tàccu leen lii ay waay tàccu leen lii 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 xoolal ki nga bëgg mu bëgg la foo ko def nga naan ma fii ci biir xol. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen masawu si lii ni mu demee ndax am na ñoo xamante ni lii c'était pas évident ndax bi ñu xëyee ndox mi wàcc am na ñoo xamante ni bi ma woowee li ñu njëkk a wax mooy danga koy dàq mënuñu ko woon dàq nag ndax dafa am benn contrat bu ma signé ak yéen il faut que ma def lii génnal yàgg na mais dafa jotagul woon lu jot nag day yomb léegi ma def suñu allocution pour mouvement bi mi ngi tudd vision alternative ànd suqali Kër Massar vision alternative ànd suqali Kër Massar monsieur les imams et délégués de quartier madame les présidentes et de groupements féminins mademoiselles, messieurs les représentants des mouvements de jeunesse, madame, mademoiselle, messieurs, chers invités, c'est pour moi un très grand honneur de vous recevoir aujourd'hui pour nouer avec vous un pacte de confiance mutuelle pour un engagement collectif pour le développement de Kër Massar en général et Kër Massar commune nord en particulier. Pour ma part, j'estime votre présence ici aujourd'hui plus qu'un symbole marquant le début d'une alternance dans notre mode de gestion communautaire. Je veux dire une vision alternative ànd suqali Kër Massar avec l'ensemble de la population de Kër Massar. Plus qu'un honneur donc, c'est une manifestation de votre part d'une investiture sur ma modeste personne pour mener à bon port des changements nécessaires dans le but de faire émerger Kër Massar comme une cité où il fait bon vivre, tout en procédant à un programme communal d'investissement public, plus particulièrement dans le domaine de l'artisanat, secteur qui regroupe plus de 60% de la jeunesse. Ainsi, je veux vous assurer d'ores et déjà de mon total engagement et ma ferme détermination à relever le défi avec l'aide de chacun et de chacune de vous. Chers citoyens, Inch'Allah, je prends rendez-vous avec vous au soir du 21 janvier 2022 pour une victoire éclatante de notre mouvement. ma am kàddu yu ma si sànni si olof ginnaaw bi ma nuyoo imam teg si délégué de quartier teg si chef de village su ma nee délégué de quartier chef de village ñoom ñëpp si biir lañ bokk président groupement yi ak képp notable ku toog si fii ak sa invité boo xamante ni man Adama Sow moo tax nga ñëw maa ngi leen di nuyu di leen sargal di leen masawu coono di leen wax turu mouvement bi alternative vision alternative la tudd ànd suqali Kër Massar suñuy wax vision alternative nag moom beneen gisin la ñuy wax lépp loo xamante ni peut-être amoon na fi wala ñu ngi ko doon gérer communauté bi wala commune bi loolu dañ si am luñ si dolli dangay am luñ si yokkaat ndax li naan toujours da ngay dolli xalaat xoolaat doxalin bu bees du question ni la nga xamante ni moo fi nekkoon lépp si gestion dañ koy jël tege fële déedéet dañuy dolli xalaat rek moo tax ñuy wax vision alternative ànd suqali Kër Massar suñuy suqali nag moom du kenn nit mooy suqali Kër Massar déedéet mbooloo moo koy def mbooloo moo koy def muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw mouvement bi nag suñu devise lenn la discipline ak responsabilité lépp ci discipline lañ koy defee fu yar amul dara amu fa fu responsabilité amul dara amu fa
am fit si li ñuy def am responsabilité si li ñuy def ànd seeg discipline du ñu wax wax ju ñaaw duñu ko xool duñ ko xalaat fu ñuy waxee lu ñaaw bokkuñu fu ñuy waxee lu ñaaw bokkuñu cër bi dañ koy joxe ba bu mat sëkk mais nañ ñu ko delloo loolu la ñuy wax si ànd suqali Kër Massar képp kuy Massar waa kuy Massar waa tendre naa la main képp kuy Massar waa ak Massar waa tendre naa la main waaw ndax développement communautaire lañu wax développement local lañu wax te mënoo développer sa commune te tendre la main ñëpp benn fraction rek mënul développer mag ñi rek mënuñoo développer xale yi rek mënuñoo développer bien vrai que 60% lañ am si jeune moo tax ma souligner secteur artisanat ndax ñooñu soo leen développer rek développer nga lépp ndax si la mouvement tailleur ne si la maçon ne si la menuisier ne si la métier yëpp ne waaw jeunesse moom mënoo développer te waxu ñoom moo tax en tant que président ASC moo tax lu si ëpp damay liggéeyandoo ak jeune moo tax fi mu ne daanaka ay xale rek ngeen fi gis ndax man ñoom laa gën a farataal li may liggéey ak ñoom danoo yaakaar ni sax man xale laa ndax man xale yi rek laay waxal waaw responsabilité nag suñ koy wax mag ñi ñoo tax ñuy wax xale moom moo tax ñuy wax discipline mais responsabilité mag la li ngeen nekk damaa bëgg ngeen jël seen responsabilité yéen mag ñi ñuy àndal suñu defee loo xamante ni xalaat ngeen ni lii woote nag la nga xamante ni moom ngeen bëggee do Kër Massar doxee ko woo leen ñu ngeen ni lii du woon li ngeen ñu waxoon ndax ñun lépp lu développé Kër Massar rek la ñuy wax de fii nag lañ koy commencé ndax fii lañ juddoo fekk fi baax moo tax fii laa war a njëkk a wootee di ànd nag di dem si biir waaw yemuñu fii de du Kër Massar village bi kese moo ñu tax a jóg commune bi moo ñu tax a jóg Kër Massar la ñu wax waaw Kër Massar nag kenn bëggatuñu kenn kuy tudd Kër Massar te jaaroo si ñun visa la ñu wax visa la ñu wax visa la ñu wax xam nga suñu dëkk bii commune Kër Massar Nord dama bëgg képp ku fi duggati balaa ngaa dugg nga laaj ma visa man maa yore visa bi de maa yore visa bi képp kuy dugg commune Kër Massar Nord visa ngay waxal pour mu teg la si commune bi ñun ñoo yore visa bi naka ñëpp xam nag tey naka ñëpp xam visa ngi si terrain bi te du ko may kenn waaw kala am visa di nga xam li bu baax li ngay wax waaw loolu nag moom message politique la message politique laa wax foofu politiciens yi xam nañ li ñuy wax visa la ñu wax de leen wax visa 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 ñun moom lañ def suñu capitaine daal moom mooy suñu lépp daal suñu bayal bi moo tax mu am lamp moo ngi jënd ay moyens moo ngi jënd ay tase moo ngi jënd lépp moo tax dañ koy sant di ko gërëm rek Adama tubaar fakal la lii boo ko gisee yaram daw na te man am na lu ma ci xam lu bari yow saw boo wootee gis nga ñii ay gone lañu mais yëg gi nga am ci ñoom moo leen fi indi tey sunu ganee njaayeen ñoom itam ñu nga ne la taxaw ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dangaa préparé ne Adama Sow tey jii dañuy dem wuy ji ndax nag ñoom ñëpp lu mat 20 xale ak nangam nga jëndal leen ay mayo jëndal leen soxna si ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi si micro Kër Massar point info nga ñëwoon tey fii si lancement mouvement soxali suñu Kër Massar suñu Adama Sow mu samp ndëndëm tey pour bu liggéey Kër Massar Nord mu nga am tuuti témoignage rek si ki nga xamante moo seen candidat tey. waaw maa ngi lay nuyu di rafetlu seen jotaay fii di wax ne Adama Sow bu ngeen ma laajee si moom dinaa ci sawar parce que man personnellement sama cousin la mais mbokk dafa neex waaye yëg daf ma yëg te Adama mu ngi ci social bi te bu doon li muy def yëpp daf koy male ci bopp ci ay mbokkam ñu mën a wax mais quartier bi lumière yi moom la association jeunes yi moom la association femmes yi moom vraiment mu ngi liggéey bu am solo ci goxam mu mënoon jaay boppam fu ko neex mais vraiment dafa toog ci goxam di liggéey développement gox bi ñu naw ko ci tam vraiment loolu moo yor suñu teewaay tey.
tey mu samp ndëndam pour briguer li nga xamante mooy maire commune bi Kër Massar Nord mu nga ñu wax man ne tey mu samp ndëndam pour briguer li nga xamante mooy Kër Massar Nord yow ban xalaat nga si am ak aussi est-ce que am na ay chance pour remporter li nga xamante moom lay wut. non xam nga maire du fonction kenn judduwul nekk maire te maire c'est pas une fonction war na ko mën a nekk parce que am na niveau bi intellectuel la jàng na doxew ko waxew ko nag war na mën a nekk maire. dans la vie il faut être ambitieux rek te bëgg na goxam te boo bëggee sa gox bëgg sa Kër Massar te kenn waru koo gën a bëgg Kër Massar ndax moom doomu Kër Massar la kon war na mën a nekk maire waaw vraiment am na yaakaar ci moom. ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla li ñu fi tax a daje yàlla nañ si am lu kawe suñu njort man damay wax si turu ASC Banqaas Adama Sow mooy président ASC Banqaas bon man maay premier vice président ASC Banqaas kon bu ma waxee si ASC Banqaas war naa see wax. beneen bi mooy mën naa fi taxaw représenté kii chef de quartier Pëlga muy Alsane Ba ndax bureau quartier Pëlga Adama Sow mooy secrétaire général bi man maay adjoint kon war naa taxaw fii wax si bésu Adama Sow dan lay wax gàcce nga laaba lii yombul de bien vrai que say mbokkaa fi ne mais yombul woote ñu uy si la yombul yow yaa ko liggéey nga taxawu Kër Massar fii amuñu Jean amuñu Paul ku ñu oo dañ lay uy si ku taxaw fii si dëkk bi ñun dañ lay taxawu ku taxaw si leneen nag kooku yow la engagé mais képp koo xam ne doomu dëkk bi nga taxaw pour dëkk bi ñun taxaw nañ pour jàppale la amul kii amul kaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gis nañ ñëpp jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay merci beaucoup. góor gi ñu ngi lay ziar. waaw kay yaa ngi fi delloo ziar. waaw yaa ngi si micro Kër Massar point info tey kii di seen doom seen xarit Adama Sow woote bëgg candidature si nga xamante mooy mairie Kër Massar Nord ñu bëggoon xam fii tey la moo waral sa teewaay ak lan nga xam si ki nga xamante mooy woote fii. waaw dama waral sama teewaay fii si teewaay bi Adama suñu doom la quartier bi la dëkk kër gi man fi laa juddoo 51 laa judd fii kër bi 51 2021 ça fait 70 ans mais li ma mën a seede ci moom li gën a wér mooy bayal bi ñu toog ba fi lamp tàkkee moo ko fi taal premièrement des choses lamp rek bu tàkkee si koñ bi fii moom moo ko fi taal ñi fi jaar bari na mais loolu ci teewaayam la ko yàlla dogale waaw ñu ngi koy sant nag bu baax di ko gërëm ci loolu te xam nañ aussi moom social ci biir kër yi nekk fii képp kër yi wër bayal bi yëpp kenn ku ci ne xam nga Adama ci social lu fi xew day teew bu dee ngénte day xew bu dee dëj day xew bu dee yeneen xew-xew yi tamit day topp kër yi di leen ziar di leen nimbiku njaboot gi lu ci waaye soxla mu taxaw ci loolu waa mën a seede ci moom wax dëgg yàlla waaw. tey mu ñëw taxaw samp ndëndëm bëgg a jiite li nga xam ne mooy commune Kër Massar Nord yan kàddu nga si mën a wax ak aussi est-ce que am ngeen confiance que ne li mu ut yàlla mën na ko may. waaw commune Kër Massar Nord ñun quartier bi ñu dëkk nii mooy quartier Tukulóor nag buñ dee wax cosaanu Kër Massar mooy quartier Tukulóor moo tax ñu wax cosaanu Kër Massar ndax ñun ñi suñu maam yi bàyyi ñu xuma ñun de suñu bàyyi seeni maam ñoo créé woon quartier bi xam nga loolu du tey kon bu ñuy dee créé commune Nord commune quartier bii ñu nekk dëkk nii di quartier Tukulóor mu ne waaw kenn waru ci ëpp taxawaay kenn waru ëpp taxawaay ci loolu waaw li may digal ñi fi nekk nag ñoom ñëpp nañu ànd donc benn ñu jàppale ko waaw ñu jàppale Adama loolu daal lay wax waa quartier bi fi dëkk ñëpp loolu laa leen di wax. ok président Adama ñu ngi leen nuyu. waaw merci beaucoup maa leen di fay. tey nga woote fii tey mouvement vision alternative ànd suxali si Kër Massar nga woote tey lancement mouvement bi ak déclaration sa candidature pour commune Kër Massar Nord mu nga ñu wax tuuti rek sa première impression si mobilisation bi nga xam te moom nga gis. waaw daal yéemu naa ci daal kontaan naa si lool ndax woote ñu wuy si la yombul te woote say biir mbokk si ngay xamee la nga doon liggéey nag lan la kontaan naa si lool nag ñu ne moom dama xamul leen qualification laay defee pour mën a exprimer wu mais kontaan naa ndax lii moom yombul daal waaw. est-ce que tey mobilisation bi nga gis fii tey par rapport ak sa waa quartier ñu la taxawoo ni mun nañu wax ne mun na la may na la plus de motivation pour li nga xam te moom ngay wut. waaw dafa mel ne maa sas rek ñoom dañ maa sas fi mu ne ndax c'était pas évident ndax xam nga situation bi ak nawet bi nekk nii
mu xëyee taw c'était pas évident pour mu demee nii waaw lii moom daf may gën a motiver daf may gën a xam naa ne ñii am na lu ma leen jaral kon ñoom it nañ am lu ma jaral. d'accord en bref ban message bu ndaw da ngay lancer ñi nga xam ne ñooy say sympathisants day ñëw wuyu si la. waaw nan gën a jàpp rek mbir mi ànd suqali Kër Massar la ñuy wax ñëpp lañ tàndal la mais amuñ si xaaj ak seen képp ku bëgg a liggéey Kër Massar rek nee na la dalal ñëwal. jërëjëf merci.